ذاهبا فتندما واصبر على البلاء والتغدد ودم على سكون وتجلد عند الدهيم بالعلم والتسيقر تنل مقاصد فواتك مريد ولا تدار في أقل المسايا ما لم تدم صبرا على الرسايا ولا تدار في أقل المسايا ما لم تدم صبرا على الرسايا صبرا جميلا لا تكن كسولا إن الكسول لا يسول جيلا ونائي كل ما نهى الجليل وزد ما جاء من رسول ولا تساي غير من يرشدك ونائي كل سايب يهلكك إذا بزبدي ساليلا دميلا إذرابهم بالفقد النبيلا بزبدي ساليلا دميلا ورب سالي المدى سجيلا بصحبة الأحمق سرجهولا متواكلا على الرحمن في كل واد جابت ديمان متواكلا على الرحمن في كل واد جابت ديمان متواكلا على الرحمن في كل واد جابت ديمان مدايا حق المبين مع البرية يبين وما لغير الآيات من بصاري ونعمي حفيظ سيده الغاسل وليجعل في مسير ومأمورا بمسير على القدير للمسلمين ملك العزيز له الوجود يقول لي أفضل الجود وليسير يا للوجود إجابة من أمامي ملك العلي باقي الغالي
beneen bi nag li nga xam si ne mooy njariñ bi dëgg mooy sax su doon koy def di ñaanal way doole yi ñi nga xam si ne ñoo jiitu ji ndax comme ni ko ñu fi njëkkee waxee bi ñuy doog ibbi ni ñu ko waxee rek moom njëkk a dem rek moo am waaye faw ñu ñëpp yàlla na yéex lool nag waaye faw ñu ñëpp moom ku ci ne dina am bis yàlla na yéex te it bii ñëw yàlla nañu fekk ci lu neex yàlla mu mel na nag dañ koy def ngir ñaanal way faatu yi te it ñuy soññe bu baax ci loolu li ko jiitu ndax jataay yu mel ni dafa laaj dal laaj yar ak teggin ba pare laaj ci li nga koy def ndax ñi ngay ñaanal fan nekk maanaam ñaan képp lañ fa soxla comme ni ñu koy waxee sa guddoo juma rek ñaan képp lañ fa soxla te ñaan ñoo fa soxla nag yow mi koy def war ngaa am wàccuwaay bu doy ne lépp lu nekkoon sa xel nga jëm ko dindi ma set ne ñii ma koy defal kat loolu képp lañ soxla amul leneen la soxla ci adduna te it peut-être na nga dem ba benn instant nga soxla ko yow tamit soxla boo xam da nga bëgg ko sellal waaw kon nag ñun ñi fi ne ñoo ci war a góorgóor suñu kem kattan te xam ne nit moom mënut a def ñoom mënoo leen defal lu gën loolu wala lu leen ëppal doole lu amul waaw
tey dañuy wax ni ñooñu boo leen ko defal dañuy mbég moo xam ne xéewali ni muy wàccee ci ñoom dañ koy yëg waaw su ànd ak sell ba yàlla nang ko ba mu wàcc ci ñoom dañ koy yëgin boo xam dañuy yëg na kat am na ñu nekk ci ñoom di leen defal ay tawfeex kon nag loolu tawfeex la joo xam si ne ñeen ñi koy def te yéen bàyyi xel ne ñooñ ñu koy recevoir danañ am tawfeex joo xam ne ju neex a neex si fa nekk kon nag yow mi ko def war nga laaj sellal laaj gëm-gëm laaj ci ay yeneen ak yeneen bañ cee toog di déborder di wax ay n'importe quoi ñu lay xàjjeek yooyu mën naa ñàkk ci jotaay yi kon nag loolu daal ñu ngi koy fàttali bu baax te it buñ fi waaj jugaat tamit comme ni nga ko defee bi ñu doog commencé ñu defaat ay lixlaas ak falaxi ak fatiha comme ni ko Moussa Diop joxe woon dog boobu noonu ñu ubbe jikkate waa ko jotaay bu ñuy jug ñu ñaanalaat soxna Jaara Gueye yàlla gën koo defal tawfeex fa mu nekk nga xam ne maanaam ak ñëpp ak képp ku mu fa fekk ak képp koo fekk waaw ndax ku baax la woon ku yaatu la woon ñëpp xam nañ ko ñuy sant bu baax Abdou Thiam mi nga xam moo aaye woon bis bu tey waaw aaye ko ba pare wëlbati ko ne nan ko defal way doole moo tax njëkk ñu naan ko lii bisu way doole rek tax a jóg moom dafa jëlaat loolu ne nan ko defalaa way doole amaat ci benn xalaat boo xam si ne moom moo ko def loo xam ne nekk rafet te it ñëpp lañ koy wax ñu bàyyi xel nga xam ne yu mel nii moom njariñ dong lay jëriñ tey dañ ko bañ ba ne guddi ajuma yi soxla woon ci dara nit ki du ko def ndax dañuy bañ ragal ko comme nga gis yenn yi nga ne lii ko su ma ko jëlee fere nangam bëgg ñu li ñu bëgg rek mooy njëriñ li ci judd mooy ñu déplacé ko li ñu wax léegi ci njëlbeen wax rek yooyu rek lañ soxla waaye bëgguñu nga koy diisal naan su ma ko jëlee lii ndax wàcc waruwaay yooyu yëpp def loolu la li ñu soxla rek moo tegal ñu am ndox rek soo ko mënee kon nag kenn di ko dingal wala di ko kii waaw ñu ngi koy sant bu baax a baax ci taxawaayam ak ci li nga xam si ne maam def na ko ci lépp waaw sant ñi fi teew ñëpp tamit waaw suñu yaay yeeg suñu mag yeeg ñëpp ñu ngi leen sant nga xam ne lii moom dañuy waxaat rek ne seeni doomu koy def ci koñ képp waaw ndax xale yi fi nekk yëpp teew ku ci ne mën na nga leen gis si loo xam si ne neexu la nga jël sa doom ba pare gis ko ci loo xam ne neexu la sax su ngay xaaj guddee bëccëg kon tey ji boo gisee ci loo xam si ne lii lu yàlla woote képp la mu ci góorgóorlu kon leen doo nga war a def encouragé ko chaque jour bu ci nekkee nga gën koo may doole gën koo dimbali ci li mu nekk ndax xale xamul dara day yor rek lu mu gis da ci yor nànk-nànk rek bu demee ne ba xam ne ay waajuram yu ci ëpp doolu woon ko kii rek mën naa yokkat tey ji bu nekkoon ci loo xam ne day chaque jour ñu woole na la sama doom kat sa doom kat ma ngay xeex fee ma ngay nangam bi nga chaque jour nga nekk ci mbedd yi naan nangam tey ji boo gisee ci lu baax toog encouragé loolu te xaw a am na mu demee kon nag loolu tamit beneen bi ñu ngi lancé message daara bi pour koñ bi la rek waaw koñ bi nag dafa yaatu fii yëpp la waaw ku ci bëgg ñëw jàpp ci liggéey bi tamit mu jàpp ci bu baax waaw nga xam ne wax dëgg yàlla moom lu baax rek lañ ci jublu te it liy njariñ li bëri na lool waaw comme que nag koñ bi dong la naam boo jegee ñu ñëpp la jangal amul kii amul kaa képp ñëpp ñu ci bokk ñëpp kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax daal loolu daal nekkoon na mooy soññe yi suñ yaay yeeg suñ mag yi ñu amoon luñ ciy dolli rek ñu gën ko ci dolli te xam ne loolu daal moo nekkoon wax ji asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di siyaar ku si nekk sa tur ak sa sant di leen jox seen wàccuwaay te naan leen tafadal barke Sër Mbamba maa ngi sant ñi nga xam si ne ñoo si jàpp ba bis bi ñooñ ba bis bi yegg fi mu war a mën a yegg amoon naa yéene nag def si lu ëpp lii waaye xëy na fi dëkk bi toll la ak situation dëkk bi mais yoon yëmu si benn li Wolof di wax naan bu dox jeexul waaxu du mas a jeex bisa ngi ñëw bisa ngi si biir bis yi yàlla dinañu dimbaliwaat ba yeneen bis ñëw ñu aaywaat ko kër sëñ Njóogu Jeng ñaan nañ yàlla su borom buñ ko aaywaatee def lu ëpp li nga xam si ne def nañ ko xëy na amin bi yombut wut bi tamit yombut li Wolof naan wut jafe na for bu yombee sëgg day jafe loolu mooy problème bi mais sant nañ ñëpp rek gërëm ñëpp buñ limee dañuy juum maa ngi sant mboolem jullit yëpp ak ñi nga xam si ne kii ak ñamu yéene